auzu billahi mina seytaani rajim laa xawla wala xuwwata illaa billahil asiim. ginnaaw bu ñu santee suñu borom tabaaraka wa taala julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad rasulullah tey nu ngi fii ci Tindodi ci makaanum Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Baara moom sëñ Touba ci teewaayub borom kër gi ñu di ko wax Serigne Modou Baara Mbacké nga xam ni tey mooy sëñ Abdou Lahad ci kaw jamono ci teewaayub ay doomam ku ñuy wax Serigne Moustapha Mbacké di doomi Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ Abdou Lahad bis bi ñuy defal baayam ci la sëriñ bi ñëw tey ak mbokkam doomi Cheikh doomi sëñ Cheikh Baara Mbacké ku ñuy wax sëñ Cheikh Mbacké ak seen rak ku ñuy wax sëñ Cheikh Baara Mbacké nga xam ni sëriñ Ahmad da koo tuddee magam sëñ Cheikh Baara Mbacké ci teewaayub sëriñ Cheikh Aliou Mbacké di doomi Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad ñii ñoo fi daje tey ci jataay bu tedd bu yiw bu rafet boo xam ni kilifa kër gi tey di Cheikh Modou Baara Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad mi ngi nii toog ci jataay bi kon dañ doon ubbil sëriñ bi rek mu waxtaan ko njabootam asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu sëriñ bisimilah. asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare ci bis bii nga xam ne ñu ngi koy defal sama rakk di sama xarit koo xam ne kenn la woon ci man ak ci ñu bare ndax nituk nit ñi la woon di ko woyof di ko am yitte di ko am njëriñ nag xamoon mooy kan yu bare ci lu ko war mu nekkoon ci bari woon bokkoon na nag lim gënoon a fonk muy ak taalibe ku amoon ak taalibe te maamam Cheikh Mouhamadul Fadal am na ku ma wax ne mas naa santaane liggéey bi neex lool mu ne taalibe yi bala ma leen a wax dara damaa bëgg ngeen ñaanal ma doon ab taalibe ñu ne ko ñu ñaanal ko mu leen waaw kay ndax li sëriñ bi mu ne leen li tax mu ne leen ngeen ñaanal ma maamu taalibe xam ngeen ko ñu ne ko déedéet mu ne leen li sëñ bi séddale ko amutuk taalibe doo ci am moom nag xamoon na loola bu baax a baax léegi rek laa koy nettali sëñ Moustapha mii ne ko fii de ñëw naa fi ay yoon bu ma ñëwee lu ma teel fekk naa ko mu dem ci daara yi nga xam ne damay dem ci daara ji ñu ne ma mag a daara sàngam ma jógee fa demaat demaat foofa ba gis ko nga xam ne dugub bi ma sa am moom mii moo ma koy bojjël bu ñëwee am balaakan ay fan ba bojjël waa tund yëpp doog a ñëwaat te it nee naa ko léegi woyof gi mu woyof néeg bi ma ko defal mbaraakan nga xam ne ci lay dal du fa nangoo toog sax ci dongo yee lay dem toujours ma nga ci dongo yi kon nag ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala tàbbal ko àjjana yërëm ko baal ko mboolem ay bakkaaram te bu ko baalee ba noppi mu wóolbati ko def ko aw yiw te ñii mu fi bàyyee nag muy Serigne Moustapha mii ak rakkam sunu borom yàggal leen fi lool ba yéene seen bàyyi amoon ci yoonu Serigne Touba wi ñu mën koo àggale may leen ay xéewal yu bare jërë leen jëf ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal rek ndax yoon wi ngeen jaar moom alhamdulillah ndax bu ngeen jaaroon weneen yoon dara nu naqari te duñ ci mën dara kon nag alhamdulillah bi ngeen tegee ci aw yoon yàlla na leen yàlla defal li ngeen bëgg rek yéen a ko xam yàlla na leen ko yàlla defal ngeen yàgg koo woote te luñ fi ñaanit suñu borom nangu ko jërëjëf. jërëjëf Mbacké Balla jotaay bi mat na rafet na bu ñu toogee ci jotaay bii mu demee nii mu demee ku fi toog fekke woon démb diggante mbarakañ ak petañ ak séew ka gis sa toogaay bii tey te xamoon loola démb day am lu mu def ci moom kon nu ngi dollee santaat yàlla bu baax sunum xel dal na bu baax a baax sëriñ bi moom ni mu ko waxee léegi rek njaboot yi ak njabootama fii moom
këram la te lépp lu fi nekk tamit moo ko yilif ndax ki ñu yilif ñun muy sëñ Cheikh Bara moom moo ko yilif te yàlla dogal na moom mooy sëñ Abdou Lahad Bara daaw màggal gi Mbaraakal la jóge di ñëw fii mu yoonu métti lool ci moom waaye daa dem ba guddi suba la ba départ dem ba guddi mu jaral ko mu agsi ba tey jii ñu xëyaat suba ñu defaat màggal gi tey jii mu ñëwaat fekk lii kon nag moom ñu ngi koy sant bu baax a baax te xam ne lépp lu mu daan seq suñu am wala lépp lu ñu daan jëflante tey jii fay na ko ndax bis bii rek ñun la ñu am ni ñu koy faral di waxe kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci tànk yi nga dox soo woote woon rek nañ def nangam rek noonu la ñuy def waaye jóge Mbaraakal ba fii suñu xol sedd na ci guy waaye nag nit moom bu baaxee te oyof rek nii rek la mën a demee kon seen Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax a baax jërëjëf. ala